salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum sëriñ yëpp nag sëriñ yëpp laa wax duulkat yi duul ci match yi yëpp bu jeexee ñaan leen yàlla Sénégal gagné bu ñu gagné yéen ñëpp lay xar seen dafa ndey tout yéen ñëpp lay teppi seen data ndey waa Karamba moom xanaa daa jaawale kaa yi Karamba xanaa da ngaa jaawale kaa yi sama xarit bi wala yow bii ya jëndee waroon a liggéey dañ koo mujj liggéey jox ko waa Angleterre sëriñ ji jéemoon na jàpp zoru Angleterre yi moom lan ñun suñuy zor lan mujj jàpp ñuy yolli di pëtax di footballu ne jëkk mel ne ay nagu dëj kenn football ci kenn lu salte ngeen di football lii la tubaab naan l'expérience fait la différence bu ne football Angleterre tax yéen da ngeen di tëyëxi ne yëkk mel ne nagu dëj ñu la expérience leen di football ak ñoom tëj bëm defoon naa vidéo fexeel ba buñ tojee suñ cottu ndey nan génn ñu manifesté wu ku ne taal sa oto wala dëkk bi naan maa dugal bii damaa jaawale camp yi dugal ko ci camp wu Angleterre mais ginna ji gis na bii bi ku nekk na manifesté wu sëriñ bu ci nekk dinaa xar seen data ndey benn par benn envoyé leen ma vidéo vaar yëpp ma lekk seen lëfal ndey A ba Z ba match bi jeex incha allah dégg nga na ngeen wër yéen ñëpp ngeen sibele ngeen ne toj nañ suñ lëfal ndey ñun sëriñ yi kattaale suñ ndey ñun ñii sénégalais yi dégg ngeen merci